Abdul Aziz dafa am benn kenn ci ñi nga xamante ni ay liggéey katam lañu woon daf ko doon wax ne maanaam benn gouverneur am daf ko doon wax ne man réew sama dëkk bi dafa am ràpp koo xam ne maanaam dugg na ci léegi nag dama la doon laaj nga jox ma alal pour mu mun koo defaraat Omar ibn Abdul Aziz bind ko wax ko ne man comprendre na li nga wax qad fahimtu kitabak waaye nag fa iza qara'ta kitaabi haza sama lettre bi ma lay tontu nii soo ko liiree fa hassin madinataka bil adl maa ngi lay ñaan sa dëkk bi nang ko ñongalee li nga xam ne mooy maandute wa naqi turuqaha min az-zulm nga fexe nga setal ko ci tooñ fa innahu yurammimuhu nee na maanaam loolu soo ko defee daal loolu mooy lii rafetal dëkk bi waaw duy rafetal nekkul ne da ngay ñëw nga blanche nga peinture nga tabax ay tali ay nga nangam loolu après ban njëriñ la am su fekkee def nañ ay infrastructure comme ni nga koy waxee infrastructure ñu baal ma su fekkee loolu maanaam ubbi nañ ko tabax ay yoon def ay pont def ay tunnel nangam ba pare nag te jikko yi nag tabaxuñu ko defaruñ ko mandute taxaw fi su boobaa loolu yëpp day demaat habaan mansuuran day habaan mansuuran dañuy jékki-jékki loolu yëpp ñi ko defaroon ñeneen ñëw yàq ko kon il fallait que ñu jëmbat li nga xam ne mooy mandute da ngay gis ne si jeexitali bu boobaa bépp yiw bu ñu ut dañ koy am sababun fi husulil xayri wal baraka mooy indi maanaam maandute mooy indi yiw mooy indi barke su fekkee ne loolu dafa tasaaroo bayna luulaat ñoom njiit yi bu fekkee dañoo maanaam samp maandute ci seen biir loolu da ngay gis ne maanaam yiw ak barke dafay daal di dotteeku baawaan ba ñëw saawaan ci askan bi yëpp moo tax ñu ne su fekkee dañoo bëgg maanaam jàmm ak dal ak sécurité nee na nañ taqoog li nga xam ne mooy maandute nañ taqoog maandute fi kulli majalatil xayaat ci bépp domaine ci dund gi ci domaine économie domaine politique domaine social domaine investissement lépp nañ ci taqoog maandute benn buur ci Faris dafa yónnee maanaam ab ndawam ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bi ndaw bi accès dugg ci dëkk bi bi mu duggee ci dëkk bi mu laaj waa dëkk bi ana seen buur ñu ne ko ñun amuñu buur ñun amir lañ am waaye amir bi dafa dem ci catu dëkk bi mu ngi foofu noonu léegi ndaw bi dem di seeti Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ba mu àggee mu fekk Omar di nelaw ci suuf si ba suuf si sax xaw a taq ci yaram bi léegi nag mu ngi jël benn yatam daal di ko teg njëgënaayaw ko nee na kii bi ñaq bi di sotteeku di sotteeku si jëbi léegi mu ngi sotteeku ci lex bi bi mu ko gisee ci xaala bii nii bi mu nekk ak wax dëgg yàlla ak wala dal geeg yooyu noonu waa ji daal xaw a ragal ndeysaan mu ne waa ji wax ne waa ji bi mu gisee loolu moom moo am ab ragal ci xolam am xushuun dal mu ne koo xam ne buur yëpp ko ragal ci àdduna nee na mu nekk ci xaala bu mel nii waaye nag nee na nag lu mën a am rek mooy ne da ngaa maandu moo tax nga am sécurité moo tax ngay nelaw fii yow Omar mais ban njiit moo sañ loolu kon mbir yi mbokk yi fii la mooy maandute ci li leen yàlla dénk ñoom ñi jiite maandute ci li leen yàlla dénk xool yàlla ci jaamu yàlla yi bàyyi xel yàlla ci jaamu yàlla yi xam ne lii ndénkaane la responsabilité la yàlla tabaraka wa taala da koy laaj ku ne koo xam ne yàlla dénk na la responsabilité ndomb tànk su ko defee fii
fi taxawee xam ne ñun suñu réew mënul dem ci kanam tant que amuñu ay njiit yoo xam ne ñu ngi bàyyi xel ci li nga xam ne mooy maandu te ci seen at te ci seen doxalin loolu nag suñ ko amee nag nañu yëg ne kon Sénégal tegu na ci yoonu développement Sénégal tegu na ci yoonu ëllëgam fu nekk la mun a àgg ci àdduna ndax aliyaat yëpp yi ñu koy may mu ngi fi ay borom xam-xam ñu ngi fi ay borom am ñu ngi fi ay borom xalaat yu rafet ñu ngi fi ay borom compétence ñu ngi fi ressource bi nga xam ne moo feeñ ci suñu suuf loolu rek mun naa dundal mun naa wax Afrique sowu jant boo jëlee ndox mi soo jëlee li nga xam ne moom mooy feeñ ci mbel yi ci biir suuf ci zircon ci li nga xam mooy pétrole ci li nga xam ne moom mooy gaz ak or bi Sénégal ku ndóol waratu fee dëkk Sénégal ku ndóol waratu fee dëkk waaye nag su fekkoon ne séddale bi dafa jaar yoon su boobaa ku nekk mën nga am salaire te doo xëy fenn ndax li fi nekk ci ressource mën nañoo dundal ndax bari wuñu waaye nag ma al asaf kon mbokk yi ñu ngi yemale fii di jéggalu ci kàddu gi lu ci jub ci yàlla lu ci dëng ci ñun la di leen wax wallahu taala aalam wa ahkam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi jéggalu audio bi dafa rëccoon agul nga xamante ni ci tënk ci point boobu noonu mën na ni maanaam li nga xamante ni mooy maandu ak équité njeexantal yi muy def ci am réew ni muy doxe dafa am solo te loolu nag li koy waral mooy moom li nga xamante ni mooy adala su dee am na fa rek dina stabilité ak li nga xamante ni mooy jàmm nga xamante ni benn frustration du am ci société bi loolu li nga xamante ni mooy équité dina ko waral kon xam naa ci kanam tuuti rek ñu indi li nga xamante ni mooy tënk muhaadara bi ci 5 minutes incha allah yoo xamante ni ci muhaadir bi la bàyyi ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi safo sabratul iftar te koy teewul di ko topp ñu ngi leen di santaat bu baax a baax ci topp gi ngeen doon topp li nga xamante ne mooy muhaadara bi mooy conférence bi ak waxtaan wi di jaajëfal di sant bu baax a baax ki nga xamante ni moo doonoon muhaadara bi muy Seyd al Mufattis Aboubacar Seck vraiment muhaadara bi am na solo lool te it di ko jaajëfal te yaakaar naa bu doonoon lu ñuy appliquer ci réew mi mën na ni stabilité moom moo koy lal jàmm mooy lal réew mi aussi tamit yaani taqaddum ak tatawur et développement bu jiggi doyoo dina lal li nga xamante ni mooy suñu réew mi ak ci réew mi mënti doon nag nga xamante ni day wane njariñ gi nga xamante ni moom la équité ak yamale ak maandu ëmb nga xamante ni moom la ko tënkee sànq ci biiru kàddoom muy al adalatu asasul xukum nga xamante ni gouvernement bu mu doon wala réew mi wala askan wu mu doon rek buñ bëggee mbir mi di dox wala atte ga di dox maanaam na lalu ci al adala ci ak maanute kon nag loolu day wane importance bi nga xamante ni moom la thème bi am te it dafa doon loo xamante ni dama naan lu ñu war a yaatal la loolu nag ñi nga xamante ni ñooy topp programme Tamra moom am naa yaakaar ni dinaan njëriñu bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy waxtaanam wi di ko sant bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom yàlla na ko defal tawfiq dëgëral taxawaayam ba nga xamante ni dana gën a mën a taxawul l'islam ak ci domaine bu mu mënti nekk aywa kon xam naa ñu daal di tijji bunt bi bu ko defee mbokk yi nga xamante ni ñoo doon teewlu waxtaan wi ñu indi seeni commentaire ak yoo xamante ni amoon nañ ko ci bëgg ko apporter incha allah ci li nga xamante ne mooy thème bi di leen wax yéen a ngi doon ànd ak ci kàddu gi seen mbokku Baye Ndiaw Seck di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu